Safina TV gaal gu duy ay kàggoom ci taaru diine ciy dikkam ak delloom duyaale taarixu murit cig dooram jaar-jaari ak doxam di daw ci géejam kon aboneel kolos bi dut ko baaraam te fuglu ak teeram te tënki waxtoom salaamaaleykum sëñ bi fàttali ñu tur bi. Gora Diop. sëñ Gora yow yaay jëwriñu bis bi tey. may jëwriñu daari Samatul Aman.
waaw maanaam ñu ngi rafetlu jataay bi ak teewaay bi lépp nag ñu ko def si ndigalal Serigne Cheikh Lo xalifa Cheikh Ababacar Lo. sëñ Gora tey nan nga gisee bis bi lan mooy taxawaay nan ngeen taxawoo bis bi tey ba mu egsi fii ak maanaam tey lan nga yëg tey yow tey bi nga ñëwee ci bis bi lan nga yëg tey. waaw fi mu nekk nii ki nga xam ne moom lañ koy defal muy Cheikh Ababacar Lo lépp luñ defal si moom rek maanaam bu yemoon ni nekk ak waaj lay doon ndax defaluguñ ko dara lii moom ab tàmbali la rek ndax li mooy première édition bégte ak xol bu sedd moo tax mënuñoo wax waaye ñu ngi sant mboolem ku fi teew ci turu Serigne Cheikh Lo xalifa Cheikh Ababacar Lo sant nañ bu baax gërëm nañ ñëpp. kon sëñ Moustapha ñu bàyyi la nga daal di yow it sànni ci say kàddu rek ndax yaakaar naa ne bis bi moom gis nañ niñ ko dundee wàcce nañ kaamil yi ci suba ñu fas yéene jàng xasida yi fas yéene waxtaanee ku tedd ki tey lan nga yëg tey. waaw loolu mooy li nga xam ci ginnaaw mu nuyoo ñëpp ziare leen loolu la yoon wi doxee ndax yoon wi ci sunna si weex tàll la ko Serigne Touba tëral bi mu ñëwee li Moustapha naweetu maa yu jaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu ba mu ñëwee nag sunnatihil bayda lay wax mooy sunna si weex tàll nga xam ne dara raxu ko kon nag loolu njabootu Cheikh Ababacar Lo ci la ñu tënk la ci des tam mooy aadaabul mardiyu li nga xam ne noonu mooy teggin yi sëñ bi digle teggin yi suñu borom gërëm noonu la ñu doxalee bis bi li ci toppaat mooy njàngum xasida mi nga xam ne moom la ñu door noonu ndax moom itam li ñu bëgg lépp ci la ñu ko sëñ bi defal ñu man ko ñu koy déglu di ci am mbégte waaye di ci yéegee ci sunu borom ndax tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna moo tax xasida yooyu la ñu booleeg alxuraan la ñuy topp nag mooy waxtaanee gaa yu baax yi kii nag Cheikh Ababacar Lo kenn la fi dañoo waxoon ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma fàttaliku nit yàlla yooyu di waxtaane ci ñoom day wàcc yërmande sunu borom looloo tax tey ñu jël ko nag indi ko fii ñu ko indi promenade des Thiessois ngir mu gën a yaatu lii nag loolu nag di mandargaal téeméeri atam yi nga xam si ci 2019 bii la mat ndax 1919 ba 2019 mooy téeméeri at bi mu neelawee léegi ndax doon mag moo xam ne xëy na ci zahir moo féete woon mag Cheikh Ibrahima ak Sëñ Tuubaa ci zahir mu Cheikh Ababacar Lo ndax 1849 la loola waral génn gi àdduna 1919 la njaboot gi defal ko journée culturelle bi mel nii ngir wane ci taarixam ak mag ñi mu àndaloon gàddaay gam gàddaay woon gaajol ñëw fii ci diggalal Cheikh Ibrahima dëkk gi mu dëkkoon kër maam Alhaji Ahmad Baro tafsir Alhaji Ahmad Baro 22 ans ba ni ko Cheikh Ibrahima diggalee mu sanc Medina Fall loolu lépp ñu ak dëkk yi mu sancoon ngir liggéeyal ci Sëñ Tuubaa ci jamonoy 1900 bi sëñ bi dem ci géej gi laataa moo ñëw fekk na juróomi daaraam yëpp seen addiya fekk na sëñ bi gabam fekk na ko fu sëñ bi mas a nekk ci ginnaaw Cheikh Ibrahima jël ñaari doomam jox Cheikh Ibrahima. sëñ Bay Lo am na sët yu sant Mbàkke am sët yu sant Jenn am sët yu sant Fall am sët yu sant Sarr te googu càllale yëpp mu ngi bàyyi ko ci Soxna Xadi Lo. Soxna Xadi Lo ndeysaan kon kenn du Cheikh Ababacar Lo yaakaar naa jàmbaar jooju moom kenn mënuñu ko nañ ko bàyyi ak sunu borom rek mu fayal ñu ko bàyyi koog Cheikh Ibra mu fayal ko boppam. salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay alhamdulilah di la wax nga fàttali ñu tur bi rek. Mouhamed Ndoye. Mouhamed Ndoye yow yaa nekk tey ci exposition bi waaw Mouhamed Ndoye tey dañoo bëggoon rek nga wax ñu kan mooy sëñ Mbaye Lo ak ñan ñooy ay xalifaam. laaj bu am solo sëñ Mbaye Lo mooy ki nga xam ni mooy jàmbaaru moom Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ Mbaye Lo mooy ki nga xam ni moo nekkoon dëkk bu ñu naan Ndóob foofu la juddoo gën a fa àdduna ba fa nekkee wala yàgg fa lool dem ba nekk fa kilifa da doon mu xaddam mu tijaan dem ba ci yàgg mu nekk fa ay imam dafa joxe ay addiya dafa prêcher la foi en Dieu dafa joxe lépp sëñ Mbaye Lo moomu mooy murid bi nga xam ni moo njëkk a doon murid bu Thiès laa ilaaha illallaah moo ko njëkk a sigar fii kon kooku dafa aajowu bis bi tey di nekk centenaire xabroom bi mu xam ne bi mu wàccee ak léegi mu doon 100 ans léegi ñu koy manifester ñu koy fête kon loolu lu ñu war a waree la sëñ Mbaye Lo nag bi mu ñëwee fii nag Thiès moo tax ñu def exposition bi ñu defoon fii exposition waxoon quand même fii ci wax fii ci kan mooy Cheikh Ababacar Lo Cheikh Ababacar Lo bi ñu ginnaaw bi mu juddoo fii waxee ni en 1849 ci Ndóob wax fii fi nga xam ni moom la Ndóob nekk ci côté Ndar ci wattu Ndar ak wattu Louga déjà ñu waxaat tamit ci fu mu jàngee Cheikh Ababacar Lo mi ngi jàngee ci ay waajur d'abord ay waajur ñoo ko commencé jàngal bi mu ko jàngalee ba pare alxuraan ci la demaat quand même yokk xam-xamam ci benn sëriñ bu ñu naan sëñ Mouhamadou Dieng moom bu nekk Jaka Dieng ca biir Kayoor après ci la aussi tamit continué war am jàngam
amaat ay dem mu nekk ay tawféex am ay xewal sëñ Mbaye Lo yaatal ba nga xam ni maanaam amul lenn loo xam ni maanaam lépp tawféex yëpp daal dañoo na ci moom. sëñ Mbaye Lo aussi nekkoon koo xam ni bi mu jugee foofu Thiès fa la gàddaay jugee Ndoob di ñëw Thiès bi mu wàccee fii tamit Thiès nekk ci tam si jigéen trawul dafa mujj wàccaat lu bëree bëri amaat ay xewal yokk ay ñu bëree bëri ci ñi nga xam ne ñoo àndaloon ay kilifa yu bëree bëri mën nañu cee lu tolloog ñaar fukk ak ñett yoo xam ni àndoon nañ ak moom jamono boobu noonu bu dee jamono boobu nit moo man mu kilifa bay jëlee lu ba tolloog ñaar fukki doomu adama ak ñett ak kilifa ànd na ñoom ñuy tuxu dëkk ba dëkk loolu kooku jàmbaar la woon noonu déjà jàmbaar googu noonu sax demoon na ba ñi nga xam ni ñoo ay mbokkam ak ay famille am ak ñoo gën a jege di ko xaw a sax xeex ndaxte li mu amoon ci ay cër bi mu amoon dem ba léegi ñu bëgg koo am ay reproche yu koy def le fait que mu bëgg a quitter taraxee bu nekkoon dem ci beneen tenk na fa ay différents ak ay projet ñu dem ba boole ko ak gouverneur jox ko ay propositions yu bëree bëri lu ci mel ni jox ko ay hectares yoo xam da koy bay après jox ko aussi sax ndigal mu yor fital di ko gannaayoo di ko def nu ko neexee joxoon ko tamit ndigalu muy jox ko ay doomam lu ko ñu mel ni sëñ Modou Lo mi nga xam ni mooy taawam bi mi nga xam ni moo nekkoon bras droit Mame Cheikh Ibrahima Fall ak soxna Khady Lo mi nga xam ne nekkoon na sax soxna Mame Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy yaayu soxna Soda Fall loolu lépp ak offre yooyu yëpp sëñ Mbaye Lo da koo bañaloon gouverneur bi ni ko mën samay doom bu ma ko juree du pour gouverneur bi da koo proposé aussi tamit mu jël xale yi yóbbu ko l'école des fils des chefs mu bañ jox ko sëñ Mbaye Lo léegi loolu lépp ay avantage bu am ko bàyyi ko ñëw dëxëñ ba mu ñëwee Thiès tamit même chose mu daara fi ay daara sant fi ay daara yu bëree bëri mu responsabiliser ay jëwriñ yu bëree bëri li ci gën a yooyu mooy dafa amoon benn système de décentralisation bu kaay woon ndaxte ñi nga xam ne ñoo joxe woon daara yooyu du kenn koo xam ne sant na ci loo daara bu ci nekk dafa am koo xam ne moo ko jëlee woon man da nga ni ay njëy ay kër daaru asan ay daaru cubbeen yooyu yëpp daara yooyu yëpp mi ngi ko créé ku ci nekk mu jël kenn jox ko fa ba ay lumbal kéli ba ay gosaas voilà ci biir loolu tamit ay xalifa yi sëñ Mbaye Lo yi mi ngi tàmbalee ci ki nga xam ne mooy sëñ Modou Lo sëñ Mouhamadou Lo mooy bras droit Mame Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xam ni ku gis photo Mame Cheikh Ibrahima Fall bi mooy ki nga xam ne moo ko féetee ndeysaan ci sëñ Modou Lo mooy taaw bu njëkk bi ki ci topp mooy sëñ Abdoulaye Lo sëñ Abdoulaye Lo mooy topp ci xalif bi xalif fam tey jii moo nekk nii mooy sëñ doomam bi sëñ Cheikh Lo Gass sëñ Mokhtar sëñ Mor Lo nekk na chef de quartier ak sëñ Abdoulaye Lo ñoom ñoo fekkee Gossas mu topp ci tamit benn xale bi mooy Cheikh Ibrahima Lo Cheikh Ibrahima Lo mooy waajuru ki nga xam ni tey jii sax moo fi nekk chef de quartier bi ndax fi mbir ne Fall dañoo taamoo ni képp ku fi nekk chef de quartier rek da nga koy doon ci ndigalu Mame Cheikh Ibrahima Fall ki ndigalu ki fi nekk Cheikh Ibrahima Fall mooy joxe chef de quartier bi sëñ xalifaam bi tey mu ngi nii sëñ Moustapha Lo kii toppaat ci xalifa mu ngi nii waaw mooy si Moustapha Lo ki fi nekkaat ci xalifa mooy sëñ Mokhtar Lo sëñ Mokhtar Lo tamit moo toppoon ci xalifa yi ki ngeen di xam ne moo nekk xalifa sëñ Mokhtar Lo mi mooy sëñ Cheikh Lo Mokhtar moo nekk nii di nekk ci daara ji ki ñu toppaat ci xalifa yi mooy sëñ Mor Lo sëñ Mor Lo wàllu fang kooku it ñëpp xam nañ ko sëñ Mor Lo mooy waajuru ki nga xam ne moo toog xalifa jamono yi sëñ Cheikh Lo wàllu mi nga xam ne moo toog xalifa waajuram moo nekkoon troisième moo nekkoon xalif bi ki mu doon nag ci nga xam ne ay doomi sëñ Mbaye Lo ci kaw suuf toog ci ay xalifa moom ci xalifa sëñ Mbaye Lo moo nekkoon sëñ Mamadar Lo sëñ Mamadar Lo moo nekk nii moom mi fi xalifa de 1998 ba 1998 la toog xalifa ba 98 la fi juddoo 82 ba 98 la fi toog xalifa sëñ Mbaye Lo mi nga xam ne mën nañu ko taawam wàcc na waaye xalifaam bi fi nekk fi ne nii mooy sëñ Modou Fall Lo sëñ Modou Fall Lo ci daara ji moo ne fal sëñ Modou moo ne ci daara ji ki fi nekkaat tamit fii ginnaaw bi jógee tamit ki njëkk a toog xalifa ci setu sëñ Mbaye Lo yi mooy sëñ Modou Lo sëñ Modou Lo mi ngi fi nekk xalifa de 1998 à 2014 ki nga xam ne moo nekk xalifaam nag mooy sëñ Moustapha Lo sëñ Moustapha Lo moo nekk xalifaam moo nekk nii ki nga xam nag mooy xalif actuel bi mooy sëñ Cheikh Lo Waliou moom moo nekk sëñ Cheikh Lo Farsar moo fi toog xalifa actuellement mooy xalif bi moom moo tombé ak centenaire bi ñu màggal nii moom macha allah ku ñëpp xam la ku mën a fédéré la un fédérateur koo xam ne macha allah amul li ñu koy mën a wax ci biir mbir mi
kooku mooy sëñ Melo ñi nga xam nag ñii nag ay rakam lañ ñoo ko féete ci daara ji ñoo fi nekk ak moom ñoo ko wétali ci biir kër gi fi nekk ñoo ko wétali looyeen mi ngi nii ay sëñ Lo ay sëñ Saliou Lo sëñ Mortala Lo ak sëñ Ablaye Lo ak sëñ Lo loolu mooy li nga xam ni maanaam moom lañ defoon ci exposé voilà moom moo xam ni mooy li ñu wane woon ci exposition bi ndax dafa aajowu bés yu mel nii ndaxte ku mel ni sëñ Mbaye Lo ne fi 100 ans ne fi Thiès nekk le premier mouride ci dëkk bi dafa doon yoon nit ñi xam ko ci lu fan yu bëree ba bëri sur le plan administratif sur le plan de la décentralisation sur le plan économique ak sur le plan donc de la gestion ak ni mu mënee bëri donc loolu dafa doon aajowo ku mel noonu ñu wane ko ci bëri bis bi nag dafa doon bisam Thiès gépp war koo xam muy ku ñu war a bàyyi xel muy kuy faj ci saayir di faj ci saayir ci baatin kon kii tey bisam bii nii tey lu ko yelloo la. waleel nga ni gërëm yëpp te solo ni daax Cheikh Ibra Fall am yàlla moo gën am leneen lu dul moom moo tax nga am yàlla faal andil nu ay koom raxas nga suñuy xol def nga ci leer nu mandi Cheikh Ibra dina yaa nu gindi rammu ma rammu kii jullit jàmbaar nga àgg leenu rëkk bajo bi mbër nga rafet nga def te sell yéena xam naa waaju la gantu ëllëg du tabbi aljana Cheikh Ibra Fall sëriñum Cheikh Ababacar Lo def la nii ñu màggal maam Cheikh Ibra Fall ragal nga yàlla rabbul alamina am nga ngërëmal yeneen ba Fall ajmain rafet nga ab liggéey ba xëy wuy gis borom Fall Cheikh Ibra giñ naan yow mi amoo morom Cheikh Ibra Fall atee doo ca bokk yow ak sa waa kër Fall nag ñu ca boole lem du feew ak suukar Cheikh Ibra Fall yow ku la gëm julli na julli juróom war na weeru koor añ Makka moo morom Cheikh Ibra Fall atee doo ca bokk yow ak sa waa kër nag ñu ca boole lem du feew ak suukar la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah adiya Sëñ Tuubaa wasaliman ya salam bima yajur lil malam waladi saral kalam wasara'i nazami
waa tey nag waa Mbarak TV dañoo ñëw fii ci Thiès Medina Fall ñu ngi nii tey ci place de France ñëw ci bis bu màgg boo xamante ne bisub Cheikh Ababacar Lo la tey nag ñu daagu ndànk ba ci waañ bi tey fas yéene waxtaan ak waa waañ soxna Jeefal nag la ñu fas yéene àndal ci waxtaan bi soxna Jeefal ñu ngi lay ziar bu baax a baax. asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi maa ngi lay delloo ziar bu wér leen wax naan leen dal leen jàmm. jërëjëf soxna Jeefal tey dañoo ñëw fekk la ci waañ bi tey nga nekk jëwriñu waañ bi tey lan nga yëg tey ci bisub Cheikh Ababacar Lo bi. ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu seen bi di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ suñu jëwriñ sëñ Cheikh Lo xalifa Cheikh Ababacar Lo dal na ko fi yàlla yàggal ak mbooleem mbakk yi ak mbooleem ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàggal leen ci kanam. tey nag gis nañ leen ngeen yéen a ngi ci saafum pomme de terre yi saafum ginaar yi man ginaar yi sax dama cee bëggaale nii ak lakk mi nii tamit loolu tamit doy na wax de ah. macha allah soxna si ñun daal ñu ngi xëy daal de bernde. te li sëñ bi waxoon rek xëy bu ñu si ginaar nawuñu si tamit gileem. kon luñ si am rek tey bis bee ñu ko jaral. ndax maanaam Cheikh Babacar Lo fu mu toll ci Thiès doyam ëpp na fii ndax lii yombul waaye dafa mel ni Cheikh Babacar Lo moom dara yomb ko kon dañuy santaat bu baax a baax rek di ñaan centenaire bi nga xamante ni Cheikh Serigne Makhtar Lo yal na yàlla yokk leeram moo ko njëkk a taxawal fii bi sëñ Bay Lo amee téeméeri at ñu demaat tey sëñ Cheikh Lo di xalifa Cheikh Babacar Lo si suuf doon sët ñëw teewee ko kon yàlla nañ dund ba di ko teewewaat ay ati at yàlla defal suñuy mbir ak seen télé bi lépp rek sa kaw sa kanam di ñaanal ñëpp rek suñu xol nag sedd na. jërëjëf ok jërëjëf soxna Dieng ñu ngi lay jaajëfal bu baax ak sa waa waañ yi tamit wax dëgg yàlla ndax waañ moom ku ko dégg ku ne xam ne dafa tàng lu tàng la du yomb kon nag yéen it yal na leen Cheikh Ababacar Lo fay ci barke Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar ñu ngi ci waañu kër Sëñ Bay Lo nekk ci màggal gi nekk ci centenaire bi tey daal xam naa ne tey la tey daal. waaw soxna Ndeye Marème tey lan nga yëg tey bi nga xëyee rek ñëw ci bésu Cheikh Ababacar Lo bi lan nga sentir lan nga yëg tey. kontaan lool wax dëgg yàlla ndax bis bi daal moom ñu ko doon xaar daal te yegsi na tey la tey daal. tey la tey daal kon daal bu ma la gisee yow dafa mel ni da nga bëgg lool ba mënoo sax wax. mënumaa wax. ndeysaan dëgg yàlla xanaa di ñaanal suñu sang bi Serigne Cheikh Lo Waliou. mu yàgg fi loolu de wér. jërëjëf ay mayam gën a saawaan baawaan. jërëjëf lu mu gën a yàgg daal muy gën a neex. mu gën a neex jërëjëf soxna Ndeye jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax yàgg sa waa waañ bi tamit di la wax nag ni la tey ci bis bi tey nga nekk ci waañ bi nii ak tàngoor bi nii tey lan moo ko jar kan moo jar bis bi tey nga nekk ci waañ bi tey ak tàngoor bi nii. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax di la jox sa wàccuwaay di wax ni bis bii nii maanaam yëg-yëg biñ ci am te gëj nañ koo am ci bis yëg-yëg boobu noonu ndax Serigne Ababacar Lo yaakaar naa li mu def ci Sénégal ren rawatina gox bi ñu dëkk muy Thiès Medina Fall li mu fi def ren moo ñu jaral ñu bàyyi suñu liggéey bàyyi suñu lépp yàq suñu nelaw fi lañ fanaan bi ci guddi ba tey di waajal xéewal yi pour jaam ñi mën cee barkeelu kon loolu xam nga ni Serigne Ababacar Lo dong nga ko jar te nitu yàlla la koo xam se ni ku ko liggéeyal mu fay la te ñun tamit ñaan nañ yàlla mu fay la ndax bu ñu combalee rek ñu feesal. dëgg la waaw. jërëjëf sëñ Cheikhouna. wa
toogaay bi dañuy bañ a yàq bu ñu mënee waxee loo Baye Fall. taalibe day dugg waaw.
am na it loo xam ne du yell. saa su dikkee tefes ga seddi teeroom nu gis te dégg tànni Sëriñ Caam saa su dikkee tefes ga seddi teeroom nu gis te dégg tànni Sëriñ Caam